ne boo ko xasee def benn yoon ci sa dund doo ñàkk tawat du la dal kuy gudd fan ngay doon suñu borom da lay defal mboolem xeetu teraanga da ngay am bayra nit ñi dañ lay safoo ndax dañ lay bëgg waaye boo ko xasee def ci at mi nattal sa bopp wax xool atum weeru koor déwén fi mu lay fekk. lënd bu ginnaaw suba bi nga xam ne mooy dernier lundi ci sehru Ramadan 2026 di lundi boo xam ne njariñam li ci nekk ci boo leen ko xamoon kenn du ko wóote ci yéen billahi wallahi wal kitaabi maa ngi leen di jox benn secret ci lundi bu dernier koor bi 2026 bu ginnaaw suba bi mbokk yi ku jot vidéo bi partagé ko sa morom ku yéene sa mbokkum jullit am yéene sa mbokkum jullit teranga yéene sa mbokkum jullit kaaraangay àdduna yéene sa mbokkum jullit terangay àdduna waaye nag nga yéene sa mbokkum jullit naflaayu bàmmeel na ko partagé sa morom gi jëmi Xaadimal Mustafa li ma la jox day defar àdduna ba mu jàkk defar sa àllaaxira ba mu jàkk bàmmeel nga am fa naflaay wallahi lazim doo sonn foo dem doo sonn boo ko defee foo tukki doo sonn boo ko defee foo nekk doo tumuraag waaye boo ko defee fépp foo ne suñu borom di la sotti xéewalam yi ba mu doy sëkk ci sa jëmm yaag seen mbokk léegi boo ko mënee ginnaaw boo jullee fajar ba noppi baa nga julli takkusaan ak diggante takkusaan ak timis nga wut kaasu ndox boo wutee kaasu ndox nga daal di koy def ci kaasu verre baax na nga muslu seytaane benn yoon jàngal fatiha benn yoon da nga liggéey bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim 787 fois mbokk yi maa ngi lay jox loo xam ne boo ko xamoon doo ko wute maa ngi lay jox loo xam ne boo ko xamoon loo mënoon a fekk nga def ko dinga ko bàyyi def lii ma lay wax waaye dama la ci jox loo xam ne mboolam xeeti ñàkk suñu borom da koy tàggale yow ci at mi li des chaque at sa dund faaw suñu borom teral la kenn mun ci dara ndax même engagement boobu suñu borom a ko jël sa diggante yow ak moom jàngal 787 basmala ginnaaw boo mustoo seytaane benn fatiha boo defee da nga koy tëjee isaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban 7 fois jëlal kurus gi nga ñaan yàlla sa soxla suñu borom maa ngi la ñaan yow mi nga xam ne yaa aji amal ku am yaa ko may yàlla ku wér yaa ko may yàlla ku ñàkk yow la yaa ko xañ du benn jullit wala du benn mbindeef bi toog ñu la yow di nga ñàkk suñu borom toog di ko seetaan te suñu borom war a def ci yow dara waaye dama lay wax ne boo ko xasee def benn yoon ci sa dund doo ñàkk tawat du la dal kuy gudd fan ngay doon suñu borom da lay defal mboolem xeetu teraanga da ngay am bayra nit ñi dañ lay safoo ndax dañ lay bëgg waaye boo ko xasee def ci at mi nattal sa bopp wax xool atum weeru koor déwén fi mu lay fekk di nga bari di nga gudd fan di nga wér mbokk mi na nga dugg ci commentaire yi nga julli ci sallallahu ala muhammad mbirum seet wala listixaara kuñ si soxla numéro yi 77 la 719 04 15 wala 78 112 02 02 salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh saay suñ la fayetee sa salaire weer wu dee ñu fay la sa salaire bala nga ciy jël dara na nga jël salaire ba nga tiim ko nga jàng wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru rasikhina sa salaire ñaata doon du 50 000 par mois nattal sa salaire ak digganteem ak weer wi nga xool ca kaw la jëm xaalis bu la mënta jox ak lu mu tuut wala nga yor 10 000 francs wala salaire wala lu mu munti doon na nga ci jàng wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru rasikhina salaire boobu dina dem ba dooni milliard baa ma dooni millions yi dul jeex waaye day yokk rek waaye du wàññiku da ngaa yor 10 000 sa poche bëgg ni boo ko jaayee doo ko amaat na nga ko ci defee bu noppi soo ko defee weccat soo koo jaay waaye dama wax ni waxtu woo ko defee ak waxtu woo mën a yor xaalis jàng ko benn yoon defu ko ci xaalis ba buy génn sa loxo suñu borom di la ko delluwaat immédiatement mbokk mi partagé ko sa mbokkum jullit ngir jëmmi rasulillahi ta nga partagé vidéo bi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf